nag Serigne Saliou Seck dalee na jàmm kër docteur ku fa wax lii wax la ca des lenn ca la ca des ca la l'observateur xëy di wax journal Futurs Médias bi ne alerte la ñuy def ndax nag fi mu toll hôpital yi nekk ci réewum Sénégal amul deret faatuk astu soxna ga xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ca Louga moo ko feeñal ndax nag gannaaw ba itam ndaw si ñuy wax Penda Sall mi fa faatu woon bokk na ci li ko yóbbu ñàkkum deret journal U15 Angle Corniche bi yokku ci ne boo jëlee fu ci mel ni Kolda fukki poche yi deret ak ñaar rekk fa des ca Tambacounda moom fukki poche fa des Ndakaaru moom li ci des lépp ko xayma buñ ko jëfandikoo ñetti fan rek mu daal di jeex fu ci mel ni Thiès ak Diourbel moom toquk deret desu fa li tax ba l'observateur ne situation bu jéggi dayo mooy xew ci kër docteur te buñ ci gaawul wax mën naa jur njombe kenn mënte yendu ci njombe fanaan ci kaasa ci kaso ngay mujjee fanaani kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni sa àdduna dafa tukki fekk booba sa bos rek a làqu ndax jant bañu la làq libération yéene kaay ne njombe la xewoon ca Bargny ñaar ñeen ca tudd làq nañ leen jant bi journal bi ne Anta Ndiaye mooy xale bi toll ci juróom-ñetti at te nu faat ko ca Bargny ca kanamu enquêteur yu police bu Bargny libération yéene kaay ne tey la mooy xew ci kër docteur te buñ ci gaawul wax mën naa jur njombe kenn mënte yendu ci njombe fanaan ci kaasa ci kaso ngay mujjee fanaani kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni sa àdduna dafa tukki fa yàgg nanoo dugg ca bâtiment boobu di ko ca nekkal bile yoon nag mu ne da doon jëndi këriñ bootoon na sax benn xale daal di fay joxe woon rendez-vous ak mëma mu ne ca ba muy dugg ca bâtiment ba ci la ko Anta Ndiaye séene moom tamit mu daal leen di topp xool lam fay def ndaw si daal di dëggal ne ba leen di Anta Ndiaye di gis te leen a bett ñu nekkal ko ca moom it mu tiit ne Anta Ndiaye da koy boole ba tax mu daal di koy buux ba sës ko ca miir ba mu ne gannaaw ba ci la moom ma ñëwee daal di koy xoj ba mu jaaree faa ñàkk bakkanam libération yéene kaay ne li ci gën a doy waar nag moo di ñoom ñett ñiy séq mbir mi yépp moom ma moo ci mag ay atam mi ngi ci fukk ak juróom-ñaar ndaw si ay atam toll ci fukk ak ñaar Anta Ndiaye mi nu rey moom juróom-ñetti at képp la am loolu di tekki ne ñoom ñépp ay mineur lañu majeur yi seeni mbir nekk ca yoon itam libération yéene kaay xëyaat na dinu ca leeral la ca beesaat mu di mbirum Sweet Beauté lu yéene kaay bi ne docteur Alfousseyni Gaye démb ci la ko doyen des juges doon déglu foofeet fa la dëggalaat rapport médical ba mu ca fesaloon lii gën a fës yéene kaay yi nu xëy tey bokk na ci élection falum député yi nu jëm Le Quotidien ñetti weer rekk a ci des waaye nag fi mu toll moom ci mercato la nekk coalition bu nekk yaa ngay ut mbër mu la ca gunge ba ngoon ak fanweeri fan ak benn ci weeru sulet nga mën a dégg daal yi Vox Populi ne dëgg la waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ku ci mel ni Dame Mbodj Mamadou Lamine Diallo ak Maymouna Bousso ñoom ñett ñëpp nee naan fa la ñuy bokk Les Échos ne booba fekk na juróomi mbër yu am dayo lool ñoom it taxawal nañ seenu coalition ba duppee ko Aar Sénégal Thierno Alassane Sall moo ko jiite nar caa ànd ak Thierno Bocoum Abdourahmane Diouf Juge Dème ak Cheikh Oumar Sy Ibrahima Bakhoum nekk journaliste analyste politique ne attention bii coalition mën naa def mbir ndax nag ay crack rekk ko seq l'observateur ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom toogatuñu taxawuñu fépp ci biir réew mi seen njiit di président Macky Sall yabal na fa ndaw la mu yabaloon ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès kaay amu fa ndam professeur Moussa Diaw moo ko wax ci journal L'Info ci biir yéenekaay bi Moussa Diaw ne Idrissa Seck ak demam ca président Macky Sall dara la ko juralul mu yokku ci ne fi mu toll askan wi ci boppam ñoo nekkatul ay xar yoo xam ne politique yi dañ leen di wommat di leen jaarale fu leen neex lu aju ci ñetteelu mandat bi professeur Moussa Diaw ne fi mu toll njiitu réew mi di président Macky Sall dafa taxaw di xool lu contexte bi laaj rek mu def ko la ñuy def ci crédit hôtelier ak touristique ministre tourisme xëy na di ko leeral ci biir journal Enquête Alioune Sarr di fa leeral li mu duppee ne tuuma jugee ci Racine Sy Guy Marius Sagna ak capitaine Touré manu jël yees ngir ñu war a liggéey ca mairie bu Ndakaaru ci la journal Sud du Quotidien xëy di wax yéenekaay bi ne xalaat ya da caa wuute ndax nag ka Ababacar Fall bu GRADEC li mu xamle moo di ne article 171 bu code général bu collectivité territoriale li mu wax moo di bépp maire yoon may na ko ca mairie ba muy jiite mu jël fa nit Gallo Samodi Mbeng nekk ab consultant en décentralisation ne ab maire bala muy tabb kenn ca ville ba muy jiite dafa war a dajale conseil municipal ba daal di leen di laaj ndax ànd nañ ca buñ ca àndul mu ni wër ta jàll jaar ca yoonu tuubaatul kër Sàmbakan utali Baba Garage ba kër Ngànna soreewul ak daw Safa ak Marwa Direct News ne woowu yoon ci atum 1939 ba léegi ab carrière bu xong curu la te nag ci président Léopold Sédar Senghor jaar ci président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall mi fi nekk képp ku ci toog rek dig nga leen ni di nga ko defar waaye ca mujjantal ga furaas dalli xëddeen yéenekaay bi ne askan wa yeewoo ca kër Sàmbakan ak Baba Garage ak la ko wër yàgg nañ koo jàmbat amal nañ ci doxu ñaxtu yëglu nañ itam ay yooni yoon waaye ba fii furaas dalli xëddeen Direct News ne fi mu toll nag seen yaakaar jépp wékk nañ ko ci njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall ndax nag moom it dig na leen ne dina defar woowu yoon di xàll wa jóge ca Tuubaatul jaar kër Sàmbakan utali Baba Garage ba kër Ngànn ak wa jóge ca Bambey jaar Baba Garage utali Ngaay Mexe ay relaawo moom lu doy waar moo fa xew xibaar baa ngi ci xët u njëkk journal Bës Bi Le Jour yéenekaay bi ne ca lycée cycle long ba nekk ca ay relaawo benn professeur moo fa ëmbal ab élève am bu toll ci fukki at ak juróom yéenekaay bi jàpp ne lii nag dëgg-dëgg mooy cours bu particulier